أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستنصر برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرقم yéen waa daaru Arxam seen mbokk Mor Binta Mbub moo dellu si di leen nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan yàlla defal jàmm defal nu tawfiix defal nu taysir guddal suñuy fan wéral suñu yaram te defal nu jaam yàlla gu nangu ak njaboot gu barkeel buñ defee mulaasaat ci bind bi passé dañu gis ne gileemu saalix ga ba ñu ko reyee doom ja dafa daal di daw dugg ca xeer wa xeer woowu mu dugg nag wax nañ ne mooy doon daabatul ardi daaba ji nga xam ne mooy génn ci mujjug jamono dana yor ab jaaro dana yoru yat jullit bu mu jàkkaar lool dana gis ñu bind ci sëb jë asa muminun billah kii ku gëm yàlla la bu laale jaaro bi ci kanam gi mu nekk tomb leer di royaat ba kanam gi weex tàll bu fa bay yat wi laal ko ci jëw koo xam ne yéefar la ndax nga gis ñu bind asa kaafirun billah kii de ku wedd yàlla la mu nekk tomb bu ñuul kanam gi lëndëm di lëndëm bu mel ni guddi giléem googu yonent bi nee na laa yafuutuha haaribun aji daw mënu ko raw wala yalaquha taalib te kenn mënu ko dàqit ba jot ko loolu nag ci màndargay àdduna yi tukki lay doon ñu defaat benn mulaasaat ci baaxu jigéen joo xam ni ay jigéen yoo xam ni seeni jëkkër dañoo bon ku mel ni Lóot jabar ja bon na lool ba jéggi dayo waaye li muy doon ab yonent dem na àjjana jabar ja dem safara mënu ko làq fakkan ci ginnaaw ba yàlla du ko mbugal moo tax jikko ak melokaan lu am solo la jabar dem safara jëkkër dem àjjana waaye am na itam jabar joo xam ni moom itam muy jabaru firawna mooy jabar ji nga xam ni dafa bon lool mooy jabari Lóot jëkkëram dem àjjana waaye jëkkër ji bon lool dem safara jabaram dem àjjana mooy jabaru firawna Asiyatu bintu Masaayib kon mbir mi dafa am fu ko yàlla teg teguwul ci diwa ko jur ci askan sàngam la bokk ñu xam lool pour yàlla subhanahu wa taala mu ne walaw anna ahlal qura kon bii bind mooy bind juróomeel ci laaraaf walaw anna ahlal qura doonte waa dëkk yi booba bekkoor dafa am fu bekkoor amee rek ci dëkk tasaaroo ay tartar bari ak tiis yàlla doonte ñooñ dëkk yi amanoo gëm nañu wa taxu te ñu ragal yàlla la fataana kon wallahi nu bi alayhim ci ñëw seen kaw barakaatin ay bunti barke mi samay tukkee asamaan day taw lu mu taw fil ardi ci suuf lu mu taw rek gàncax dana nekk loo xam ne dana ko sax barkeel ko waaw kon ragal yàlla day barkeel suuf day waral ndox du manqué day barkeel suuf day waral itam métier yi tabarkàlla barkeel waaw duñ ñu ko ragal yàlla nag doo am bàkkaar
waaye ku ragal yàlla lay boole xeer ak tànk muy faqastalu loolu ko yóbbe bakkaar du ko programme bakkaar du ko programme du doon lu muy tey walakin waaye kasabo weddi nañu ba ñu weddee fa xas naahum jàpp nañ leen bi maakaanoon liñ nekkoon yàgg si boona di ko fàggu suñu borom ne afa amina ndax dafa wóolu alul xura ñooñ dëkk yi an yaati yow mu dikke leen baasu naa sunu mbugal bayaatan ca guddi boobu ñoom naay man ñu wey nelaw yàlla ne ñi may wet rek ñi def lu bon seen xel ndax dafa dal ci ñu jékki-jékki ba guddi rek sama mbugal daal di wàcc fekk ma ñi ngay nelaw mu laajaat ne awa amina ndax dafa wóolu alul xura ñooñ dëkk yi an yaati yow mu dikke leen baasu naa sunu mbugal doon ci waxtu yoor yoor ñu nekk ci penc yeeg teere yi woom yàlla boona di fo mbugalum yàlla daal di wàcc afa aminu am dañoo wóolu makrallahi pexem yàlla foo toll rek war nga xam ni sañ-sañu yàlla ak dooleem moytu lum ragal loolu ne mën na maa dal fala yaamanu du wóolu makrallahi pexem yàlla illa al xawmul xaasirun lu dul nit ñi nga xam ni way perte lañu yàlla foo toll danga koy bàyyi xel di ragal di yaakaar di tiit awalam yaa di ndax du biir ndax du leer lil la siina ñeel ñi xam yari soonal arda daañu doon suuf ñi dëkke ay gent min baadi aliha ginnaaw ñoñ yëfa dëkkoon an luy mbir law na saabu nu sooboon asam naahum nu jote leen bi sunno biim ci seeni bakkaar waaw yàlla neen de fu waay dëkk fu nekk te mu def gent ña fa yàlla alage bu ma neexoon ma jëppi ñooña ba ku fa dëkkati rek ma def la noonu wanat baxaw nu kaste àlla xulubihim seen xol ya fahum laa yasmauna duñu dégg mukk ak waar dinaa ci misaal benn misaal boo xam ne ñëpp nun ñëpp ñu ngi koy gis locataire yi faral di luye kër dañuy luye fi kër compteur ba fa nekk ñu amal seen la xaalis bu bari lool fayu ñu ko taxu waaye ku fa dëkkati dikkati bàkkaarum ñàkk fay compteur boobu tax na ka fa dëkk du mën a mukk courant te compteur boobu ndax dañ koy toppee ña fa gental xoolal lool yàlla ne tilka xuraa dëkk yooyu nga xam ni seen tur jaar na fi naq su daan ko nettali alayka ci yow Muhammad mi naan bàyyaa ci ay solom wala xat nee na jaatum dikke na leen rusulum seeni ndaw nee na bil bay na ci layu leer famaakaanu nekkuñu li yoom na ngir ñuy gëm bi maa kasaboo ci li ñu weddi min xablu ci jëkk kasaalika naka noonu nat yet baw dana kaste allahu yàlla allah xulloo bil kaafir ci nit ñi way weddi yàlla yàlla ne wama wajat na fekkunu li aksarihim ci ñu gën a bari ci ñoom min aadin ci kolore way naka luy mbir tamit wajat na fekk nanu aksarum gën a bari ci ñoom faasiqiina wallahi ñuy way génn topp di saay-saay moom fa alkande di kay rek day alko du mucc mukk moo tax kolore baax na yàlla na yàlla xiir ci jokk ko buñ ko jokkee yàlla buñ ko dog yàlla ñu ko sàmm soo baas naa topp nu yónnee min baa dim seen ginnaaw muuse yonti yàlla Muusa bi ayatina ànd ak sunu aay kawteef yi juróom-ñeent ilaa firawna jëm ca firawna mala yi ak mbooloom fasala moo ñu tooñ ñu wedd bi ci moom fansul xoolal yow Muhammad yow julit bi kayfa kaana naka la nekk aqibatul mufsidin mujjug way yàq ñi xoolal rek fa leen yàlla alage waxaala wax na Muuse ni yaa Firawna yow Firawna ak xiixun aji dëggu la lu yey la alaye ci man an la aqula ma bañ a waxaala lahi ci yàlla ilal xaq an dara dëgg rek
xat jiitukum bir nan dikkal naa leen bi bay na ci layu leer mi rabbikum tukkee seen borom yàlla nee na faarsil yónnil yebalal bayil maa yi ànd ak mun banni israel xeeru tedd wi ngay mbugal xaala firaw ni ko in kunta ndem nekk nga jiite di dikk bi ayatin ci kiimaan bu fekkee na nga indi kiimaan daal faati indil bi ci moom in kunta ndem nekk mi ne saa yi way dëggal ñi yàlla la yónni fa alxee Musa daal di sànni asaaw yetam la fa isaaye ba mu ko defee moom soo baanu muy jaan mu biinu du daji leer kera day raj loo ca bari na ña fa faatu bari na lool Aarona xaaroon kii amaana ci bopp mas naa laaj Firawna ne ko loolu lu tax jamono boo gisee Musa rek mel ni da nga fee nekkatul da ngaa tiit mu ne ko day def xaa bu ma jàkkaarloog moom rek yow du mu la ko nëbb damay daal di yàq sama tubéy loolu moo ma dal mu ngi ko jële woon ca tiitaange loola nga xam foogu ko woon ci Musa ci yet wi soppi ku jaan Musa war na saa mu daal di summi yaddahu loxoom bi nga xam ni ci la yàlla defoon kiimaan nga muy leer ga fa Isaaye ba mu ko defee bay daawun muy aji weex li naa si ñeel way xool ji fu mu ko tàllal rek mu mel ni làmp xaala wax na almalaw mbooloo ma xaala wax na almalaw mbooloo min xam firaw nitu firaw ni ina sa naka kii wala naka kii la saayir wallahi jibar la mu alim bu xamul jibar yuri dana nam an yuxrijakum da leen a nam génne min ardikum jële leen ci suuf si seen suuf si fama sa taamuru ana lan ngeen di digle da ngeen naan yàcc ni yasar ba mu génne leen ci njibar xaaloo mbooloo mi ni firaw na arjeexi yéexe ko renvoyé ko rek fommal daje bi waa xaw ak mbokkam mi di Aarona waar sil te nga yónnee fil madaayini ci dëkk yu mag yëpp asiri nañu mbir mu ñu way daje bu ñu dajee yaatoo ko dañ la dikke bi kulli saayirin bépp jibar aliman buy xamaa kon dëkk bu nekk ànd ak seen mbër jiital ko wajaa dikke ne saar jibare firawna ñu dikke jibar jëkke firawna su jootal ko xaalu ñu daal ni firawna aka ñëwolu seen bopp ina la naa naka ñeel nan laajëre naak pay in ku naa ndem nekk noonu alxaalibin bu fekkee noo not noo gañe Musa xaala Musa di Firawna ni naam waaw wa innakum naka yéen laminal muqarrabin da ngeen bokk ci ñi ma jegeñ xaalo ñun yaa Musa kon de yow Musa ndax Firawna bu ma sa toog day am jibar yoo xam ne ñoo lay dar nga sedd leen cër ci cëri nguur gi waaw ñu bokk ko yow jibar yi nag juróom-ñaar fukki jibar lañu ak ñaar jibar bu nekk dana yor yat dana yor buum te bu leen sànne lépp ay jaan la ñuy doon waaw wóolu nañ seen bopp xaaru ñun yaa Musa imma benn an tulxiya nga sànni wa imma wala an nakon nu nekk naanu al mulqiin di ñu jëkk a sànni Musa yàlla ne ko bàyyi leen ñu sànni ba pare ginnaaw yaa yor vainqueur bi yaa yor daan ubbi bàyyi leen ñu sànni ñu daal di sànni seen buum yi di laxasu aka fonki ak yet ya ba doon ay jaan muy téeméeri jaan ak ñeent fukk ak ñeent ci terrain bi Musa nag di waaj a sànni njiitu jibar yi sil maxala gisul mu ni bras droitam na nga ma xoolal bu Musa sànnee ndax balaa laal suuf day def jaan rek ànd ak xel wa di daw wala day mel ni ñuy def sànni mu nekk di funkee ka laxasu ba keroog muy soppi ko jaan loola ko wax ba Musa sànnee rek balaa muy laal suuf rek doon na jaan daal di song jaan yépp war na leen allahu akbar subhanahu wa taala war na jaan yépp Musa daal di melasiku Musa daal di
fab loxoom dugal ci gimiñu jaan ci mooy paqu yet wi mu delluwaat di yet jibar yépp nag daal di sëgg sujjóot ndax ñoom li ñu xamoon ci njabar lépp def nañu ko waaye ginnaaw def nañ ko teewul ñoom ñépp nag lañ defoon yat wi wan na ko yàlla rek a man yàlla rek a man waaw bur yàlla nee na xaala Musaa ni leen alxu sànni leen falama alxaw ba ñu sànnee sa aroob jibar nañu ayuna naa si gëti nit ñi yàlla ne soppi wu ñu dara bëti nit ñi lañu soppi wastarhabuhum ñu sàkku leen tiital wajaaw ñu indi bi sëriñ ci njibar asimin gudaaji màgg bi Seydil Aji Maalik radiyallahu anhu soog a ñëw Tiwaawan am na fa benn jibar bu mu fa fekkoon dinaa Tiwaawan pey la woon boo xam ni am mbaam la yoroon bu takkusaan da jotee rek kër gi sedd nit ñépp daje loolu nag njibar laajukaayu alal la waaye du dëgg mun leen xool leen bu ñépp daje mu ni damay dugg ci bopp mbaam mi génn ci taat wi noonu lay def ñu ko gëm nag dañuy gis ni bu nee léegi man maa baax na daje ngi moom kon maa ngi dem maa ngi dugg lay wax maa ngi dem ñu ne ko demal ñu ne gis ngeen ma ñu ne ko gisuñu ko mu jékki-jékki taxaw ci ginnaaw mbaam mi yaa ni génn naa su ko defee ñëpp waaru man leen nag ku bëgg nangam nangam ak nangam ku bëgg nangam nangam bu ko Aji Malik déggee ni leen radiyallahu anhu loolu la waxa ñu ni loolu la wax mu ne bu neetee ndax gis ngeen ma rek bu ne maa ngi dem ngeen ni ko demal bu ne gis ngeen ma rek nii leen ko gis nanu la yaa ngi nii duggoo fenn gis nanu la bañu ko ne gis nanu la rek mu daal tem mu taxaw ne gis ngeen ma ñu ne ko gis nanu la waaye daal di toxu ana lu ko tax a toxu mu xam ni yàqule na dëkk bii de mag a nga fi maanaam waxul mag moo xam ni dafa màggat déedéet maanaam borom baati mag a nga fi jibar boobu loolu moo ko jëlee Tiwaawan waaw loolu moo ko jëlee Tiwaawan kon jibar yooyee waaw nee na wajaaw ñu indi bi sëriñ ci njibara simi gu daji màgg yàlla ne waaway naan waayu ilaa Muuse an luy mbir tamit alxisan la asaaka sayet wi fa isaaye ba mu ko defee moom talxafu mu ko sànni mu wan na maaya fi ko ne li ñu soppi lépp fa waqaa daa tabbi àlàqu dëgg ga o batala yàqu maakaan li ñu nekkoon yamaloon di ko jëf fa xuli boo notef leen o naale ko foofu wan xal ba ñu wëlbatiku saaxil di way ndawen woolu xiya ñu sànni maanaam ñu yulloo asaaratu jibar yi saajidin na mbir ñu way su jot woolu xiya saaratu saajidina ñu way su jot xaalo ñu ne amana gëm nanu bi rabbil alamin ci borom bindee fi rabbi muuse borom muusa aha waaroon gëm nañu ko ndax xam na ne lii jëkk ci yatu Musaa yi rek du jibar lu jóge ci yàlla la xaala firawna ne amantum ndax da ngeen di gëm bii ci moom xabla naasan la jëkk may digle lakkum ñeel leen inaasa naka lii ngeen ni yàcc ba mu gañe leen la makar waat naa ni pexe la ma xam makartum wax yéen ko fexe yéen jibari fil madina ci dëkk bi li tuxrujoo ngir génn mën naa jële ci dëkk bi ala ñooyam fa safa ta'lamuuna xalsan ngeen a xam dictateur yëpp nga xam ne dañuy forcé not li nga xam ne mooy seen peuple dégg nga lool rek dañuy dem ba yaakaar ne rek peuple bi seen doom lañu wala seeni jaam lañu gis nga Firawna ni mu doxale woon Firawna daal di la woo xatti na wallahi dinaa dog aydiyakum seeni loxo waar jëlakum ak seen tànk min xilaafin ci juweele loxom nday joor lay dog teg ca
tànku càmmoñ ci kaw bant bañ ko salab boo léegi ma dog tànku càmmoñ loxob càmmoñ ak tànku ndeyjoor ba kera ngeen di dee rek loolaa leen di reye ndax sàggan gi ngeen sàggan ba Muusa gañe leen su ma topp la usali benn ko dala leen salab crucifié leen daaj leen ci ëkk yi tàndarma yi añ may na mboole seen xaaroo jibari ni ko innaa nun daal ilaa rabbina munqalibun way wëlbati ko lunu ilaa rabbina jëm sunu borom anam bu nu mën a dee rek ci yàlla lan jëm wama tanqimu doo mën a mbugal mukk doo mën a weddi loo min naa ci noonu ak lu jëf ji métti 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 ilaa na am naa lu nu gëm noonu bi ayaati rabbina ci dund sunu borom lama jaat naa ba nga xam ne dikke nanu rabb naa sunu borom lama jaat naa bi nga xamee ni kiimaanu yàlla dikkal nanu ndax ku gëm ni dund mooy dund àlaxira waaye fii dund gi dafa jege ñu jeex torop lool bu fan yu guddee da ngay dem ba mënatoo dara kon lu ko fi jar amatul lu ko fi jar amul rabbana sunu borom jëbëree ñaan tëkku gën firaw na tëkku nit dana ko def afrique sotti alay ci naa ci nun sabran mbuñ wattoo fanaa te nga faat nu muslimina ñu di ay jullit faat nu yow yàlla nu di ay jullit buñ dee mokk ci kéefër yaala daari la xam asa bayaanu linaas wuddan wa maw'izatal lil muttaqin sadaqallahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim